أطلع من أكمام الرسالة ثمرا يانعا وزهرا منيرا تبارك اسمه وتمت كلمه وعمت نعمه وجمت حكمه وجرى بما كان وبما يكون قلمه وأوجد الأنام من العدم وجعل الضياء والظلم وخلق اللوح والقلم وقدر الآجال والأرزاق والأعمال وقسم أحمده وهو المحمود أزلا وأبدا وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mën ta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci yonantu bu tedd bu sell bi ak mayam yu foor yu màgg yu tedd yi suñu borom subhanahu wa taala jagleel ko mu tolloog juróom benn fukki may ak ñett tolloog juróom benn fukki at ak ñett yim dund ma tuddoo loolu la ci ñaar démb bi ci njëkk moo doon moo mag ku dul yàlla moo fi jiitu lépp luy mbindéef rek yonentu bi moo ko fi jiitu sallallahu alayhi wa sallama ñaareel bi yonentu bu tedd bu sell boobu tamit lépp loo fi gis mu soqee koo fi rek mi ngi soqee koo ca leeram ga waxoon naa la ko tabaarakallaahu bu taxutoon ak moom yàlla du amal dara ci am ak yonantu bi ci la aadama amee ak doomu aadama yi ci la asamaan amee ak lim ëmb ci la suuf amee ak lim ëmb ci la arash ak kursiyu ak lawhul mahfuus ak li ci aju lépp ci am ak yonantu bi ci la loola amee yonantu bi yàlla wax ko dëggal loola ci hadisul qudsiyu ci xalaqtuka min ajli wa xalaqtul xalqa li ajlika bind naa mbindeef yépp ngir yow ma bind la ngir man waxoon naa la sawaay yi ci suñ mag ñi wax mu nekkoon lu leer waaye tamit gannaaw bi ma la indilee hadisul qudsi bi danaa la indil hadisul nabawi bu koy tegtale dellul ci ibnu abbas moo génnee hadis bi waaye imaamu bayhaqi yu solo na ko imaamu surqaani yu solo na ko ci mawaahibu ladaniya imaam sabaki yu indi na ko ci shifaawu siqaam alxaafis alhaysami yu indi na ko tabaraani indi na ko ci awsat yooya yëpp yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam di ca wax ne walaw la muhammadun maa xalaxtuka bu taxutoon nag yonantu bi yow aadama sax duma la bind yàllaa ko wax aadama te loolu mi ngi ko koy wax di ko daanee ci hadis bi ma la waxoonoon démb ne la maxtarafa aadamul xati'ata qaala ya rabbi as'aluka bi haqqi muhammadin lama ghafarta lii
fa qaala allahu ya aadamu wa kayfa arafta muhammadan wa lam axluqhu qaala ya rabbi li annaka lama xalaqtani bi yadika wa nafaxta fiya min ruuxika rafa'tu ra'si fa ra'aytu ala qawaa'imi al-arshi maktuban la ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi fa alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabba al-xalqi ilayka fa qaala allahu sadaqta innahu la ahabbu al-xalqi ilayya ud'uni bi haqqi faqad ghafartu laka walawla muhammadun ma xalaqtuka. kon mu ne Adama bi mu fàggoo ak njuumte te njuumte gi yëpp zahir la waaye topp yàlla piir la ci baatin dañ ko digal lekk garab ga ci baatin tere ko ci zahir su ko defee nag bu ko lekkutoon du mën a wàcc bu wàccutoon doomu aadama yi duñ mën a soqeekoo ca moom ba fiy nekk te loola yàlla namm na ko ba pare mu héegal na mu ga nag ameel ga ci lii mën a am mu tere ko ci zahir te digal ko ci baatin ba tax loola man caa soqeekoo léegi nag muy jéggalu yàlla ca loola ci njuumteeg zahir gi te nekk topp ak baatin fu ne mu dem waaye yëg ne dëgg-dëgg booy sàkku dara ci kenn jaaree ko ca kooka ko gën a jege rek boo xamee ki ko gën a jege xamaale la nga bëggoon ca kaw kooka mu yëg ne mbooleem mbindee fii li ñuy bëri yonantu moo ci gën a jege yàlla mu gis yàlla mii nga xam ne dafa wéet ba xarafiñ koy wéetalee amul tomb mu jël turu yonantu bi di ko méngaleeg turam wa di leen dendale bind ko ca kenoy arashia Adama jaaree def tawassul moo tax ki koy dàq da ngaa xamul rek Adama njëkk a def tawassul ci sayyiduna Muhammad mii sallallahu alayhi wa sallam ne maanaam yow yàlla maa ngi lay ñaan ci daraja yonantu bi ci xaq yonantu bi yàlla ne ko ud'uni bi haqqihi nag ma woo ñaan ma ci darajaam ma jéggal la bam ca jaaree ci daraja yonantu bi rek tawassul du dara loo bëgg a joti mënoo caa jot direct nga jaaree ko ca ka ca joti mu jotale la ca loolu rek la su ko defee nag sharia nangu na ko aada nangu na ko xel nangu na ko fa yàlla nekk ci kaweeg ci yëkkatiku boo ca mënta joti waaye jaaree ko ci yonantu bi rek ma ca joti wala nga jaaree ko ci ab wëliyu yàlla wa ca joti wala nga jaaree ko ci jëf ju baax wala tabarakallahu nga jaaree ko ci loo mën a def tawassul lu joti rek la fekk foofa moo tax yàlla ba fa ne rek yaa ayyuha alladina amanu yaa ayyuha alladina taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata yéen ñi gëm yàlla waay sàkku leen jottali lu leen heggale ci man mu mel ni nag firi lut ñu ko ci aaya jooje waaye alquran mooy firi alquran boo demee ci jawahiru rasail cheikh al islam haji ibrahim mu ne aaya jooju mu wax aaya ju ko firi ñetti aaya ñoo ko firi mu ne wasaa'il yi bi ci gën a mag gën cee tedd gën cee gaaw mooy yonent bi moo tax yàlla ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah ñaareelu wasaa'il yi mooy topp ab wali yoob yàlla moo tax mu ne wattabi' sabila man anaba ilaya bu ñetteel bi nag mooy jottalikoo jëf ju baax bi ca ànd ak ñu baax kooku mooy wasbir nafsaka ma alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi fekk yuriduna wajhahu kon yàlla ba mu ne yaa ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi wasilata wasilatu bi ñetti aaya yi ñoo ko firi moo tax boo demee ci téere yi ruuxul bayaan mu ne mën nañoo def tawassul jaaree ko ci yonantu bi jaaree ko ci ab yonantu bi yàlla mu dugg qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni mën nañoo def tawassul jaaree ko ci wëli yóbbu yàlla mu dugal wattabi' sabila man anaba ilaya mën nañoo def tawassul jaaree ko ci jëf ju baax joo jëf nga jaaree ca kooku mu nekk ay nawafil comme hadisul qudsi ba lam wax ma zala abdi yataqarrabu ilay bi nawafilil xayri kon loolu tamit
xeet la ci tawassul waaye du boobu rek nag aadama nag dafa def tawassul moom mi ab yonantu jaaree tawassul ci yonantu bu ko ëpp garaat muy sayiduna muhammad bam ca defee tawassul rek lam ca doon ut am na ko yàlla xamal ko jeexitulu xadiis bi ne ko walaw laa muhammadun maa xalaqtuka bu taxutoon ak yonantu bi sax du ma la bind kon bu taxutoon ak yonantu bi yàlla du bind aadama bu aadama xamatul ñun ñii duñu xam waaye bu aadama xamatul lu fi asamaan ciy def bu aadama xamatul lu fi aljaanaay def ak safara waaye sax xadiis beneen ci beneen riwaaye ñëw na safar tudd safara tudd aljana loolu ma wax la xadiis boobu xaakim génne na ko ci mustadrak ci sartab buxaari yu ci wuuteeg leen ca baat ya mu jëlee ko ca Omar ibnu Xattaab wéral na ko tabaarakallaahu imaamu Bayhaqi yu ci Dalaa'ilu Nubuwa nga xam ne Bayhaqi yu boo demee ci téere bu tedd bu suñu mbokk mu baax si Ahmed Tidiane Gaye taali tuddee ko laa yafqahuuna mu ne Bayhaqi yu borom xam-xam yëpp a d'accord ne xadiisam yi mawdu amu ci moom du solo ay mawduwaat te moo solo xadiis bii ma wax la mu ne tamit boo demee aydan imaamu Qasalaaniyu génne na ko imaamu Sarqaani génne na ko ci Mawaahibu Ladaniya imaamu Sabaki yoon génne na ko ci Shifaawu Siqaam imaamu maanaam Xaafis Xasani tamit génne na ko loolu lépp boo jëlee Tabaraani moo ko solo ci Awsat mu nekk loo xam ne lu wér la am na ci riwaaya boo xam dafa ne ko wa huwa aaxirul anbiyaa'i min zurriyatika boo jëlee nag ci yoonu Ibnu Abbaas moom dafa ne ko fa lawlaa muhammadun maa xalaqtu aadama wala janata wala naara kon boo fi nekkee di weddi naan aljana ak safara ak asamaan seeg suuf si jant beeg weer wi ak nit ñeeg malaaka yeeg mala yi ak njanaaw yeeg jinne yi yonent bi taxut yàlla xamal leen njuumte la xadiis bi moo ko tekkale fa lawlaa muhammadun maa xalaqtu aadama wala aljannata wala naara xaakim moo solo xadiis bi mustadrak demal nga seeti ko te gis ku ñaareel ba demal nga seeti ko ci raqmu 651 naka noonu tamit mu nekk isnaad boo xam ne bu wér la cheikh al islam al balqiniyu wax na ko boo demee dem am na ko ca fatawaaxam ya ibnul juusi wax na ko boo demee ca wafa ci njëlbeenu téere ba ibnu kasir tamit toxal na ko ci bidaaya ak nihaaya al bidaayatu wa nihaaya xaaj bu njëkk ba boo demee da nga ko fekk ca raqamu téeméer ak juróom-ñett fukk 180 kon nag te lii boo demee ibnu taymiya yaay wax su ko defee kon loolu lépp nekk na lu wér boo demee nag tabaarakallaahu hadis baa ngoog nekk lu wér muy tekki ne bu taxutoo nag yonantu bi yàlla du amal dara ci xam ak yonantu bi ci la jant bi amee weer wi asamaan si suuf si nit ñi malaaka yi mala yi ndax waxoon naa la démb ne loo topp boo ko teggee boo teggiwu sa tànk rek mu yóbbu la ca soqeekaay ba loo gis xam na soqeekuwaay amul lu amul soqeekuwaay boo toppee ndox mu won la fan la ndox mi soqeekoo nga topp dugub wala cox mu won la fi mu soqeekoo nga topp ceeb bi wala cere ji mu wax la fi mu soqeekoo waaye mbindeef yëpp tamit boo leen toppee ña nga soqeekoo ca Sayyiduna Muhammad loolu nag yàllaa ko def ci coobareem kenn mënu ca dara ndax mooy innama amruhu ida arada shay'an an yaqul loo kun fa yakun xanaa boo koy weddi ngaa bëgg a wan ne kon nag yow mi ko bëgg a weddi loo bëgg a saxal ngaa bëgg a wax ne kon nag li tax yàlla bind mbindeef yi sa sëriñ bi la wala li tax yàlla bind mbindeef yi sa waajur wi la wu jigéen wala wu góor wi wala li tax ku tax yàlla bind mbindeef yi mooy sa mufti bi xanaa loolu loo gàtt xam-xam waroo koo nangu waaw boo ko xañee yonantu bi kan moo xeeyoo loola boobu garaat bu ko yonantu bi ñàkkee ku ko xeeyoo xamut ku dul Sayyiduna Muhammad kon nag hadis boobu di hadisul qudsiyu bi maanaam xalaqtuka min ajli wa xalaqtul xalqa li ajlika ak walaw laa muhammadun maa xalaqtuka walaw laa muhammadun maa xalaqtu aadama wala aljanata wala naara loolu dong ci la suñ mag ñu baax ñu tedd ñi nga xam ne kenn gënu leen a xam hadis sukkandiku ba nga dégg maam xalifa ne lawlaahu maa kaana kawnun iz kaana aynal kamaali
fa huwa al muqaddamu xaqan fi l xalqi duna jidaali wa in taaxara baasam fafham li jamci lxilaali ca baxru mujj tas la ko waye xasida ba nekk kasful xumma boo demee ca baxru xafif ba dafa ne anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zaala an dawihi saqaau daa amin kal wujudu xatta stana rat min maqabisi daw ikal anbiyaau kon loolu lépp foofu la ko teg abana min nuurihi nuura nabil alami ji Seydil Haaji Malik wax tamit foofu la ko teg ci hadis bu leer boobu su ko defee kon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu mayam gu tedd gu sell gi mooy mbindeef yi ñi ngi soqeekoo ci moom bu taxutoon nag moom mel na mbindeef du am waaye ñetteelu may gi nag moom kenn la yàlla jagleel bi mu bindee rooxu yi benn rooxu solo bu jëm du malaaka du mala du njanaaw du nit yàlla dajale rooxu ya di wax ak ñoom ca kàddu ga yàlla ca ñoom mu ne leen alastu bi rabbikum ndax duhuma seen borom ba ko yàlla addoo rooxu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk a jug wax balaa xaaloo balaa ba mu ko waxee moom mi ko njëkk a wax mursaluuna yi door koo wax anbiyaawu yu tegu ci muuminuuna ya tegu ci awliyaawu yu tegu ci demeet muslimuuna yi ñooña ñëw ñii dem ba kuffaar yi sax munaafiquuna yëpp wax ko waaye ñoom dañoo nekk ca gannaaw sàppe ya loolu la ruuxul bayaan wax moo tax bañ waxee balaa balee googa ba ñu ñëwee saxaluñ lam làmboo ñii nag ma tudd nga xam ne ñoo nekk ca sàppe yu njëkk ya anbiyaa yu ñoo jiitu gannaaw bi roxo yonent bi jiitoo mursaluuna yi ñoo jiitu anbiyaa yu tegu ci muuminuuna yi waliyu yi génnee tegu ci muslimuuna yi door caa tegu munaafiquuna yi door a ñëw ak kufaar ya nekk ca gannaaw moo tax ñoom ba ñu waxee lañ wax foofa ci balaa nangu fa dañu ñëwee fii daal roox ya sol jëmm lañ waxoon jëfeewuñ ko waaye nag la ca mën a xam daal ba yàlla ne alastu bi rabbikum daal rooxug yonentu yàlla Muhammad a njëkk a wax balaa moo tax yàlla di wax ci alquran ne wa id axasa allahu min bani aadama min zuhurihim duriyatihim wa ashhadum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hada ghafilina foofa ba ko yàlla di wax rooxug yonent bi moo njëkk a wax balaa ku cay tegu tegoo ticca lu cay tegu tamit door caa tegu loola ngëneel lu rëy rëy la foofa nag boo demee ca xasaayisul kubra mu ne loolu li muy tekki imaanul bayati la allati tuxasu lil xulafa mooy ngëm ak jaayante la gi ñuy jàppee ci xulafaa yi ku war a toog ci xalifa nit ñëpp ñëw jaayanteeg yow foofa rooxu yëpp dañoo jaayanteeg rooxug yonantu bi jaayanteeg yàlla su ko defee nag kon xoolal ma màgg gi ñu màggal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama fii ci ngay xamee ne yonantu bii ndeke mooy yonantoo yonantu yi mooy nabiyul anbiya yi mooy rasulul mursalina yi moo tax bu yowmal qiyaamee yonantu yëpp seen dara dañu nekk ci roon drapeau yonantu bi yëkkati drapeau bi tiim leen ci lay wax ne aadamu wa man duunahu taxta liwaa'i yowmal qiyaama kon kooku mooy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tedd mu sell mu màgg moomu tabaarakallaahu kon loolu mooy ñaareelu may gi mooy ki kàddoom gi njëkk a addu bi yàlla laajtee ne alastu bi rabbikum mooy ki njëkk a wax balaa waaye tamit moom yonentu bu tedd bu sell boobu ba ko yàlla di xamal nubuwatoom ga booba aadamaa ngi ci diggante ndox ak ban mooy ñeenteelu may ga ba moom waxal na ko boppam ne kuntu nabiyan wa aadamu bayna ruuxi wal jasad am beneen riwaaya bu ne kuntu nabiyan wala riwaaya bu ne inni la xaatimu nabiyina wa inna aadama la munjadilun fi tiinihi
booba Adama ngay sànneeku te diggante ban ba ci diggante tabaarakallaahu rooxu ak jasad ñaari riwaaya moo ci am te waxoon naa la ko. su ko defee kon wax naa la ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ñaari riwaaya yooyu ma indil la ko tabaarakallaahu mu nekk jëmm joo xam ne ju tedd ju amul morom. riwaaya bii dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallama imaam Ahmad ko génne Buxaari yu ci taarixam ba Tabaraani yu ak Hakim ak Bayhaqi yu Abu Nuaymi ci masiratul fajri ñi laaj ko ne ko mata kunta nabiyan qaala wa aadamu bayna ruuxi wal jasad muy riwaaya bi ma la ñu ko jox. bu ñaareel bi nag imaam Ahmad ko génne ak Hakim ak Bayhaqi yu ñu jëlee ko ci Irbaad ibnu Sariya mu ne man maa dégg sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul inni inda allahi fi ummil kitab la xaatimu nabiyina wa inna adama la munjadilun fi tiinatihi. moo tax man di la ñaari riwaay yooyu yëpp kon loolu moom la ko yàlla jagleel. waaye tamit yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallama yonantu yëpp jaayante nañ ak moom kenn ku ci nekk bala laa yàlla yónni da ngay signé accord da ngay signé ne su ma dajeeg Sayyiduna Muhammad ci jamono danaa summeeku takkaayu bokk ca ña koy jàppale ca liggéeyam ba. soo ko waxee ba pare signé yàlla door laa tamponeel sag nubbuwatu ak sag risaalatu. soo xeeyoo nubbuwatu mu jox la ko soo xeeyoo nubbuwatu risaalatu mu jox la ko gannaaw bi nga jaayanteeg yonent bi. kooku wax naa la ko wa iz axasnaa min nabiyyiina miisaaqahum wa minka wa min noohin wa ibrahima wa muusaa wa iisaa an aqiimu diin. demeet foofa dañoo jaayante yonent ba pare door a xam lañ xam. ba tey Abu Sahlin al-Qattaan génne na mu jëlee ci Sahl ibnu Saalih al-Himdaani yi mu ne man maa laaj Aba Jaafar Muhammad ibnu Ali kayfa saara Muhammadu yataqaddamu al-anbiyaa wa huwa aaxiru man bu'isa. nu yonantu bi mën a jiitoo yonantu yi te moom lañ mujj yónni. qaala inna allaha taala lama aqasa min bani aadama min zuhurihim duriyatihim wa ashhadum ala anfusihim alastu bi rabbikum kaana Muhammad awwala man qaala balaa wa lidalika saara yataqaddamu al-anbiyaa wa huwa aaxiru man bu'isa. kon bi ko Muhammad Kaab laajee Aba Jaafar moom Sahl ibnu Saalih Himdaani moo ko laaj Aba Jaafar nu yonantu mën a mujjee te jiitu mu ne ko waaw bi yàlla dajalee mbooleem rooxu yi benn solo gun mbubb ci doomu aadama yi seedalee leen ci seen bopp ne leen ndax duuma seen borom rooxu yonantu bay njëkk a wax balaa kuy wax door koo wax foofa la jiitoo yonantu yi donte mu mujj génn. moo tax mu ne ko kaana Muhammadun awwala man qaala balaa wa lidalika saara yataqaddamu al-anbiyaa wa huwa aaxiru man bu'isa. moo tax maam Xalifa di la wax ne wa in ta'axxara ba'san fafham li jam'il xilaal. wallaahi bu jiitoo te mujj xamal ne dajale jikko yam xable woon ñooña daagoo ko ci seen nit bañ foo ne ñoo ko moom mu door koo dagale door a daago bañ a waajaanga looloo ko tax mu mujj. waaye billaahi lam xable woon bu ko njëkkoo woon a sañse abul ko kenn daago ku daagoo ti kenn du la xool. waaye moo xabaloon Adama sañseem bu rëy booba noona moo xabaloon yonentu yàlla Ibrahima xaritoo xam nga ca yàlla moo xabaloon tabaarakallaahu yonentu yàlla Muusa ak tànn gi ko yàlla tànn mu nekk kalimullaahi moo xabaloon yonentu yàlla Isa ruuhullaahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama bam leen ko xabalee ñi daagu ba gaay ne gaayaa nga yonentu bi ne la ma leen xabaloon dagale leen ko ngeen delloo ma ko la teqali ko xoon ke ñoom ñëpp dagee ci jëmmam ja bam feeñee waxatuñ kenn mi ngi mel ni biddiw yi nekk fi guddi jant bee leen xabal leer keroog bu jant bee ne bang kenn du leen gis tëréewut kenn ku ne fa nga neexoon yàlla. kon bu xasee feeñ dara dootul feeñati loolu la ko yàlla defal mooy jant bi jantam ngëneel la keroog ba mu ne dàkk xas feeñ rek lépp nëbbu na. maam Khalifa wax na ko ne ko zaharal baadu min sifatika fihim
fa humu anjumun wa anta sukaaw mu ne ko sa lenn rek moo feeñ ci ñoom waaye sa lépp xajul ci ñoom lenn ci say may ci say ngëneel moom nga jëloon xabal leen ko kenn ku ne nga xabal ko ca yenn waaye lenn la de comme ni jant bi xabalee lenn ci leer ci biddiw yi lépp leeri jant bi xajul ci biddiw yi mi ngi jàngale xam-xamu astronomie waaye mu ne ba jant bi ne dàng ne fàng biddiw yi kenn ku ne fa nga newoon yaa nga fa waaye kenn gisatul leen dafa mel ni sondeel buñ taal ci lampe courant waaw kon nag bu lampe courant bi jiitu lu muy defee sondeel waaye dañ taal sondeel yi bañ xam ne sondeel kan deke xam na lu man lam man kat doyoon ñu waaye ba lampe courant bi ne ray ñëpp ne fay leen sondeel yi yonent bi fi bam ne ray jantam ba lam xable woon lépp mu dagale ko la gaay na fay leen gaayale ndax gaayale kat sax moom mii ci lañ jëlee woon leer kon zahara al baadu min sifatika fii fa humu anjumun wa anta zukaaw anta kanzul ilahi wa zuxru wal ilm suwa min kastumidati naamaaw ci yow la yàlla tëbbu xéewal yi de moo tax kon yonentu bàngoog ci ñeenteelu may ga mooy ne yonentu yëpp bala caa yàlla yónni kenn dana signé ak yow ba nga d'accord ne yonentu bay sama yonentu gëm naa ko nangul naa ko su ma dajee woon ak moom danaa takkaayoo xeexle ko ba nangu yàlla door laa signé ne laa ca demal ngay ñëw tamit moo tax ku ca dox sa mission balaa jeex nga dagale sa nit ñi ne leen ku fi sayyiduna Muhammad fekk rek na nga jaayanteeg moom topp ko ca def ndigle ya ak tereem ya man mii doon seen yonantu man mii moom sax mooy sama yonantu ndax mooy nabiyul anbiya yi loolu yonantu yàlla Muusa wax na ko nitam ña ci yati min ba'di ismuhu Ahmadu yonantu yàlla Suleymaan ci riix la toom bu gudd booba mu dem ba fa Madinatu Munawwara nekk tey mu dagale nit ña ne leen fii ma taxaw moo nekk kër ak gàddaay ak mujj ak yonantu yi lii ma wax ku ko fekkee na ko defal ku ko fekkewut ñun ñii de mooy suñu yonantu jaayante nañoo ak moom ci baatin ak ci zahir sama jaaro baa ngi nii turam laa ci bind ñu ne ko à peu près fi nga koy wax rek fu muy feeñee mu ne à peu près junnee xat tubaaxul ximyar yi waxoon na ko nitam ña bañ na ko ba mu demee ba ci Madinatu Munawwara sax dafa fa tabax ay cité seet ka ca ëpp xam-xam mu jox ko kër ga ca gën a baax ne ko toogal fii di tertoxaale mu jëg yonantu yi moom laa tabaxal kër gi bu gàddaay see fa lay jëm ñooñu ñoo doon noxante ba abi ayubal ansaar yu sët la ca góor googa noona ñu tabaxaloon kër googa moo tax yonantu yi bi mu ñëwee rek dem dali kër abi ayuba déedéet bu kenn waxati kër abi ayuba këram la dal kër googa tubaxul ximyar yi moo ko tabaxaloon maami abi hurayra ya ak abu ayuba ya di ko donnante ba nekk ci abi ayuba moo tax abi ayuba yónnee woon yonantu bi leen avant muy xeg si moo tax ba mu ñëwee wàcc ca jëléb ga mu am sañ-sañu jël ay bagaasam di ko yóbbu këram te fekk na waxagut ak yonantu bi wax nañ ci baatin mag mu day na yonantu ñeme naa ñëw ci dëkk wàcceegut ay bagaasam nga ñemee jël bagaasam di ko yóbbu sa kër ba yonantu bi laaj na am sama bagaas ñu ne ko abi ayuba moo ko yóbbu mu ne almaru maa rahlihi looloo ko waral kon déggoo googa ci dégg ak baatin ga la ci leetar bu mu donnoo ci ay maamam ñooñu doon na ko ci seeni maam ñi koy doon wante ba ca kafa tuba wala ximyar yi tabaxaloon kon yonantu baa ngoog sallallahu alayhi wa sallama te booba lii lépp dara xewagut kon kooku mooy juróomeeli may ga ba ca tegu timit ci ñooñu noonu dañoo jaayante bañ na leen da ngeen ko gëm ñu ne d'accord summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wala tansurannahu qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa anna maakum min ashahidina ñu doon leen tamponel waaye tamit juróom-benneeli may ga moom kenn moo jagoo ñi tudd turam moo ci mbooleem téere yi téeméeri téere ak ñeent ñoo ma sa bàyyi ko ci asamaan ñëw ci jaami yàlla yi mbooleem téeméeri téere yooya ak ñeent suñu maam Adama amoon ci fukk yonentu yàlla Siisa am ci juróom fukk Idrisa am ci fanweer
Ibrahima am ci fukk muy suufu Ibrahima ja yonentu yàlla Muusa am tawreet Daawuda am zabuur Isa am linjiil Sayyiduna Muhammad ñëw am furqaan mbooleem téere yooya tudd nañ ca téere ya turu yonent bi téere yëpp ko indi bind turam yi ci mbooleem asamaan yi bind turam yi ci mbooleem suuf yi bind turam yi ci mbooleem xobi garab yi bind turam yi ci mbooleem pottaxi jigéeni huru ayni ya bind turam yi ci mbooleem bëti malaaka ya bind turam yi ci mbooleem xobi sidratul muntaha ya te booba borom tur wi ñu war a bind ñëwagul noonu ñu bindee turam wala ñu bindee meloom ya bind ay jaar-jaaram ci téere ya kooku alquran wax na ko alladina yattabi'una rasula nabiyya al ummiya alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injili lii mooy tur wa meloo wa nag mun a ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'itha lii la yàlla wax mu ne ñoom ñi dañoo bon di ko weddi ñi jàng tawreet ak linjiil waaye yonentu yàlla Muhammad mi de waa tawreet ak waa linjiil fekkoon nañ turam wi mu nekk rasulun nabiyul ummi fekkoon nañ ko mu nekk luñ bind ci seen téere ya ci tawreet ak linjiil fekkoon nañ ñi bind ci ay meloom ne kuy digle lu baax la te jiitu ca ñëpp kuy tere lu bon la te kenn du ko ci gis lépp luy lu teey dana ko daganal lépp luy lu xaraam muy lu bon dana ko xaraamal ci ndigalal boromam moo tax tabaarakallaahu lii fekkoon nañ ko ci seeni téere ya kon nag buñ ko dumóoyoo dañoo nar a yàqule moo tax waaye lii mi ngi ne leer naññ ci tawreet leer naññ ci linjiil bañ koy jéem a nëbbu nag alquran na ñëw weer leen ne li ngeen di nëbbu ndax lii mi ngi ne wàtt leer naññ ci seen téere ya kon loolu moom la ko yàlla jagleel sallallahu alayhi wa sallama mu jagoo ko moom kenn wali si yeneen yonent ya ko jiitu woon yëpp amul kenn ku am loolu noonu ñu bindee ko turam wa ci téere yooya ni lañ ko bindee ca kenoy arasiya looloo waraloon suñu maam Adama gisoon ko ñu bind ko ba taxoon mu jaaree ca tabaarakallaahu kattaliku ci dara jaam ba yàlla mayee ko ca lam ko ca may kon nag loolu la ko yàlla defal moom sallallahu alayhi wa sallama moo tax yonentu yàlla Muusa déclaré na ay mbiram njëkk yonentu bi di ñëw ndax wax naa la turam yi duñ ne ko moo tax Muusa sañoo wax ne yaati min ba'di ismuhu Ahmadu kenn mënu ca dara imaamu Tabaraani yu ne génnee na jëlee ca Abi Umaama al-Baahili mu ne maa dégg yonentu bi mu wax ne doomi maat yi ibnu Adnaan ban matee juróom fukki góor tàbbi ca armée yonentu yàlla Muusa ba su ko defee nag ñi xee ko xamal ko Muusa nag ñaanoon leen yàlla wax yu ko ne ko bul ñaanati ñi yàlla sëti mu jëg yonentu yi mi ngi seen biir ku nga xam ne mooy nabiyul ummi yi di nazirul bashir mooy borom xeet wuñ yërëm wa nga xam ne dañuy jëf lu tuuti yàlla nangul leen ca lu bëree bëri tàbbal leen aljana su ko defee bul ñaanati yàlla armée bi mukk ndax kat ñeen fukki góor yoo xamee ne ni doomi Maat ibnu Adnaan lañ ñi ngi ci te ñooñu ñoo war a meññ yonent bi moo tax axraja at-Tabaraani an Abi Umaamata al-Baahili qaala sami'tu rasuula sallam yaqul lama balaga waladu Maat ibnu Adnaan 40 rajulan waqa'u fi askari Muusa fantabahuhu fa daa alayhim Muusa fa awha Allahu ilayhi laa tad'u alayhim fa inna minhum an-nabiyyu al-ummiyu an-nadhiru al-bashir wa minhum al-ummatu al-marhumatu ummatu Muhammad alladhina yarduna min Allahi bil-yasir min ar-rizqi wa yarda Allahu minhum bil-qalili min al-amal fa yudkhiluhum al-jannata bi qawli la ilaha illa Allah nabiyuhum Muhammadun ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib al-mutawaadi'a fi hay'atihi al-mujtami' kon lii fekkoon na yonentu yàlla Muusa amoon ko gis nga ko tamit Buxaari yu gën jële ci Ataa ibnu Yasaar
mu ne maa dajeeg Abdullahi ibnu Omar ibnu al-Aas yi mu ne solo na ma melow yonantu bi ko solo ma melow yonantu bi innahu la mawsuufun fi tawreet bi ba'di sifatihi mu ne ko de dañoo li may laaj meloom mi luñ solo la ci tawreet yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi lii tawreet andi woon na ko tam ni melow yonantu bi la mu ne ko tamit nekk na koo xam ne yàlla nga ko cay wax ne ko anta abdi wa rasuli samaytuka al mutawakkil maanaam laysa bi fadlin wala xalisin wala saxaabin fil aswaq wala yujisi bi sayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yasfahu lii xamaloon na ko mu ne ko kooku mooy sama yonent bi sama jaam tuddee naa ko kuy wakkilu kii nekkut ku ñaaw jikko nekkut ku xiis nekkut kuy yuuxu yëkkati kàddoom ci marché yi nekkul kuy fayee lu bon ci lu bon ku ko fayee lu baax ku ko fayee lu bon mu fayee la lu baax waaye dafay nekk kuy jéggale kuy jëllale lii lépp ay meloom la woon ñu ngi ko doon xamal ñi def ko ci tawreet gis nga ko tamit Muhammad ibnu Hamsata ibnu Abdullah ibnu Salaam jëlee na ca maamam Abdullah ibnu Salaam mu ne dégg na ci génn ak yonantu bi feeñam ci Makka mu génn dajeeg moom ne ko fa qaala lahu annabiyu yonantu bi ne ko anta ibnu Salaam yaay ibnu Salaam aalimu ahli Yasrib yaay borom xam-xamu waa Yasrib ba di Madinatu Munawwara qaala naam qaala nasatuka billahi alladi anzala tawreet ala Muusa hal tajidu sifati fi kitaabillah mu ne ko ndax dama lay laaj la lent lu ci téere bii di tawreet yàlla wàccoon ko ci Muusa ndax fekkoo sama melooy ci téeréem ba mu ne ko neexut ba neexut waaye fekk naa fa sa melooy ci sa téeréem ba kon nag nga xam ne yonantu bi kenn réeriwut ko du waa asamaan du waa suuf ñépp a ko xam te liñ ko xamee lépp muy lu baax lu sell lu rafet naka noonu yonantu yàlla Adama xam na ko waxoon na ko doomam yi Moussa wax na ko xeetam yi Isa tamit wax na ko xeetam is qaala Isa ibnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum lu ca teg musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu lii la Isa wax nitam ñi comme ni ko yonent yàlla Moussa waxee nitam ñi aaya jooju yonent yàlla Isa ko moom ci ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu moom nga dégg bu sayru yi di wax ne ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qawmaha bikal anbiyaaw xamul benn yonantu bu liggéeyee mission ba muy jeex rek dagale na xeetam wax leen ne sa waajaa ngi ñëw de man de lancement laa woon waaye borom film baa ngi ñëw wa kullu nabiyin jaa yubashiru qawmahu bi annaka taati xaatiman li nubuwati loolu la ko yàlla defal juróom ñetteel ba moom kenn la yàlla jagleel yónni ko ci mbooleem mbindeef yi yonantu boo waxati nitam ña rek wa laqad arsalna noohan ila qawmihi wa ila aadin axaahum hudan wa ila samuda axaahum salihan wa ila madyana axaahum shuayban waaye kii nag wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina ñooña seen liggéeyeer yañ amoon manta daj kàpp àdduna bi benn gox benn côté la mën a leeral moo tax seen leer ga ñu jubale ko woon benn côté ci seen nit ñi rek fa la mën a xam bu ko paasee dootul leerati yonentu bi nag la yàlla jox muy leer boo xam ne mën naa daj kàpp àdduna bi ba mel ni jant bi wala jant bee mel ni moom foo mën a ne mu tiim la ak noo mën a mel rek tabaarakallaahu da nga gis ne leer ga tamit dana la leeral ku bëgg a nekk fu la jant bi du tiimee da nga am problème xamal nit ñi problème ku bëgg a nekk fu jant bi di leeralee da nga am problème xamal nit ñi problème kon moom kenn la yàlla jagleel leer ji daj kàpp fépp ci lépp ci ñëpp moom kenn ko jag moo tax yàlla ne ko wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaasi wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil aalamiina juróom ñeenteel ba moom kenn moo jagoo yàllaam lëmu di julli ci moom malaaka yi di toppandoor yàlla ci julli ga
mbooleem jullit ñi fuñ mun di nekk ci àdduna bi ku ci bañ a yàqule julli si yonent bi moo tax mu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi kon nag yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kenn ko jagoo de keneen ku dut moom xamuloo loola moom kenn ko am moom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla am lëmm sax na dàkk di julli ci moom malaaka yi na ngay julli ci moom kon yéen ñi gëm yàlla gëm bis penc ci dee leen julli ci yonent bi bu ko defee nag imaamu Malik ne ku dund ba génn àdduna julli woo ci yonent bi benn yoon xam nga bàkkaar ndax salloo ji moo tax al amru la te al amru yadullu ala al wujub maa lam yusarifu sarif te fii gisuñ dara lu ko soppi yóbbu ko ci amaru nat boog ibaaha yooyu déedéet amar ji amar wujub la moo tax mu ne waaye boo julli woon wenn yoon ci moom nag sa dund gi lépp wàcc na la waaye nu mu gën a bëree gën a baax nu mu gën a bëree rek gën a baax nga jël ko mel ni Cheikh na Tijaani wirdoom bi ko maamam jox mu sant la bis bi lu gàtt gàtt nga julli ci yonent bi ñetti téeméeri yoon boo wasifa ñaari yoon ñetti téeméeri yoon nga julli ci yonent muy limab radiya te wirdoo suba wa téeméer salaatu ala nabi wirdoo ngoon wa téeméer salaatu ala nabi wasifa wa suba juróom fukk bu ngoon wa juróom fukk muy limab radiya su fekkee wenn yoon nga wasifa ñaar téeméer yoon ak juróom fukk yaa ngi ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy 250 kon moom kenn jagoo loola kenn xamul loola waaye tamit fukkeel bi moom kenn la yàlla jagleel mu def israa war ci kawab daaba mu bàyyee ko ba masjidil haram dem ba ci masjidil aqsa yàlla yéege ko jëmu jaag rooxu ga yépp mu jéggi juróom-ñaari asamaan jéggi sidratul muntaha jéggi haras jéggi kursiyu jéggi raf-raf dem ba féetee kaw giseeg boromam mu yëkkati juróom fukki julli jox ko mu ñëw di ko indil xeetam wi fekk fa Muusa juróom benn le asamaan muy wàññilu ba mu des juróom fukk ya yàlla xamal ko ne ko coono ba lañ wàññi waaye parole ga wàññiwuñ ca dara ndax maa yu baddalu xawlu la daya te nag wàññiwuñ ca dara man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaaliha kooku moom kenn ko am de dafi isra wi ci kaw daaba tabaarakallaahu muy buraax ñii ne rooxu ga rek a dem ñu ne déedéet njuumte la bu doon rooxu ga rek yàlla di wax subhaana kenn ku ci nekk loolu lekk ndigg léegi sa rooxu gi dem ko sa jëmm ji demul kenn loolu nit na koy def waaye nag rooxu ga ak jëmm jëm liñ xamee woon rooxu mooy wàcc liñ xamee woon jëmm mooy wàcc waaye moom rooxum nga Cheikh na Tijaani nee na dañ koo mooñee ca suufu aljana fa lañ ko tibbee looloo waral mu baaxoo yéeg ni rooxu gi mel ni la jëmmu ja mel keneen ku dul moom nag sa rooxu gi ak sa jëmmu ji duñ benn yàlla dafa jël sa rooxu gi bu melee nam war a mel ma nga dëkk asamaan mooy cosaanam soo ko yàqut ba tey bu fa bëggee dellu dina yomb sa jëmmu ji suuf mooy cosaanam moo tax fi lay ci suuf lay dund ba dee génn àdduna ngi denc ko ci suuf minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra waaye yonentu bi nag la yàlla jagleel ni rooxoon gi dëkkee asamaan ni la jëmmam ji dëkkee asamaan moo tax yéeg yomb ko moo tax yéeg googa la yàlla di yémbale subhaan la di asra bi abdihi te baatab abdu arab du ko wax jëmm lu dul mu ànd ak rooxu kese kay bi roox yi la yàlla wax mais bi abdihi fu ñu waxee abdu rek jëmm la joo xam ne yàpp waa nga fa rooxu jàng ca deret jàng ca dara manqué wut ca moo tax mu ne bi abdihi kon yàlla ne laylan wane ne waxut layla wane ne xaaj bu tuuti ci guddi la moo tax mu nakkiral ko min al masjidil harami wax na fi mu tàmbale ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu lu tax nag la ba mun na li nuriyahu min ayatina al kubra lii moom kenn ko def ba muy dem xiig ci alburaax daxa ba joo xam ne fasa ko hëpp waaye moom moo hëpp mbaam gaawaay ba mooy bët ba juróom-ñaar fukki junne malaaka escorté ko ànd ak jibril ñii ànd ak mikaayil juróom-ñaar fukk ànd ak israfil ak asrail ñi ci ndeyjoor ñi càmmooy ñi kanam gannaaw moom ba ca masjidul aqsa mu yàlla dekkil yonantu yi tabaarakallaa mu sol seen jëmm ya def juróom-ñaari sàq mu jiite leen ñaari rakkaa ya nag mooy rakkaay naafila loolu naka jekk mi ngi ko doon julli
yonantu yi ñu ko doon julli waaye bul wax ne ma ngay jëli julli di jiite julli déedéet yonantu bi jëli futoon julli dafa doon jëli limu julli xeetam bi ñaataa war a nekk seen limu julli moo tax ba mu demee suñu borom jox ko juróom fukk ya Moussa ne ko sama xeet wee gënoon a ëpp doole sa xeet wi te mënuñu woon lii demal wàññilu ji muy wàññilu ndeketoo xeetam wi kat seen limu julli mooy juróomi julli yu taxawaay juróom fukki julli kese loolu la doon jëli waaye du jëmi julli moom ba mu demagul mu ngi daan julli naka jekk ñaar rakka suba ñaar rakka ngoon ci anit tabi millata Ibrahima hanifan bu daan julli di jublu masjidul haram na ko maam Ibrahima daan defee su ko defee kon loolu la ko yàlla jagleel fukkeel baag benn moom kenn la yàlla jagleel xottee turam wa ci turam wa turu yonantu bi mi nga taree ci turu yàlla loolu waykat baa ngi koy wax xasaan wa shaqa lahu min ismihi luy jillahu fa dul arshi mahmudun wa hada muhammadu boo demee ci téere yi am nañu ne yonantu bi dëppoog naag yàlla ci juróom-ñaar fukki tur yoo xam ne bu yàlla tuddee lii rek yonantu bi loolu lay tudd ñoom ñaar ñoo ko dëppoo ci ay tur kooku nag moom kenn kese moo ko xam tur yooye mu dëppoog yàlla rauf ci la bokk rahim ci la bokk moom nga jàng ci alquran laqad jaakum rasulun min anfusikum asisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina lu ci daw raufun rahim kat ci turu yàlla yàlla ndax yaa jàng bismillahi rahmani rahim rauf tamit xam na ci alquran bu jeex yuy tekki turu yàlla waaye tamit noonu mu nekkee turu yàlla noonu la nekkee turu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moom kenn moo ko jagoo xamul kenn ku xam loola xamul kenn ku xeñtu loola ku dul sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngay topp ay turam mu dëppoog turu yàlla nga topp turu yàlla yi mu dëppoog turu yonantu bi ñoom ñaar tabaarakallaahu ba mat juróom-ñaar fukki tur yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ca ànd kooku doo ko gis ci jënn jëmm ku dul sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit moom kenn moo jagoo yàlla lëkkale turam wi ak turu yonantu bi ci place yu bëri kuy nodd ku ne soo ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nga jotee li ko may noo dugg du wér kuy tuub dugg ci diina ji boo ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah li ko may tuub ga du wér kuy liqaam noonu kuy taaya tamit noona moom kenn moo am loola keneen ko du noo xamul loolu ibnu asakir moo jëlee ci yoon woo xam ne ata mu jëlee ko ci abi hurayrata mu ne yàlla bi mu wàccee suñu maam Adama ci Hind dafa wéet Jibril ñëw xoo ko ci noddu ne allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ñaari yoon ne ashhadu anna muhammadan rasulullahi ñaari yoon Adama ne kan mooy muhammad ñu ne ko axiru waladika min al anbiya yi kii mooy kii mujj ci sa doom yi xamoon na ko ca tur ca bañ ko bindee ca kenooy arasya bisaar génnee hadis bu mu jëlee ci Aliyu mu ne yàlla bi mu bëggee xamal yonantu bi nodd Jibril da koo ñëwal ca tàmbali ba su ko defee tamit andil ko buraax bu ko defee mu war ca buraax commencé di tëbantuy jafe-jafe Jibril na ko dalal waay xamul kenn ku la mos a war ku gën a tedd Sayyiduna Muhammad ci la ko war nag mu dal nag mu dem ak moom ba ca kiiraay boo xam ne dana méng rahmaan fa bay na maa woo ko saalika rek mel na malaaka génne ca kiiraay commencé noddu allahu akbar ashhadu an laa ilaha illallah ca gannaaw kiiraay ga ci la nag yonent bi xam ne lii mooy ci lañ war a wootee julli ci sama xeet bi kon min waraayil hijaab mu ne sadaqa abdi ana arsaltu muhammadan mu dig kaddu ga mu ne sama jaam boobu li mu wax dëgg la de maa yónni muhammad qaalal malaku malaaka ma ne hayya ala salaati hayya ala falaahi qad qaamati salaatu allahu akbar
su ko defee mu dégg ci lu wax ca gannaaw kiraay gën a sadaqa abdi ana akbaru suma qaala laa ilaha illa allahu faqila min waraay alhijab sadaqa abdi laa ilaha illa anna suma aqada almalak bi yadi muhammad fa qaddamahu fa amma ahlu samawati fihim adamu wa nuux fa yawma idin akmala allahu li muhammadin asharafa ala ahli samawati wal ard is kay sayyiduna muhammad kenn du moom kon loolu la ko yàlla jagleel su ko defee ñeenti yile ci liqaam ci nodd ci tuub ci tudd baatu seede bi ku ko waxta waxoo tudd yorontu bi du wér moom la ko yàlla jagleel su ko defee kon moom tamit la yàlla jagleel ni méngalee turam wa ci noddu ci liqaam ci tuub ci taaya noonu la méngalee topp ga ku ko topp yàlla topp nga yorontu bi moo tax alquran ne atiu allah wa atiu rasula waxaat fane ne man yutii rasula faqad ataa allah waxaat fane ne walillahi al izzatu wa li rasulihi door a waxaat fane ne wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu lii lépp moom kenn ko am kon loolu kenn xama ko dul yonantu bi yàlla ne topp leen yonantu bi topp leen yàlla topp yonantu bi kon loo mën a topp yàlla boo topp yonantu bi méngale nam doon toppee sa topp nga demul fet ñett yàlla fa koy teerale ci alquran fu yàlla waxee julli leen rek joxe leen asaka wa aqimu salata wa atu zakata fu yàlla ne jaamu leen ma rafetal leen jëmee seen ñaari waajur yi moo cay tegu wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana waaye fu yàlla waxee tamit ne topp leen ma topp leen sayyidina Muhammad ma ca topp wa atiu Allah wa atiu rasula fee moom dafa tegaat sax ne man yuti rasul faqad ata Allah yonent bi la jiital fële mu ne wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu fukkeel baak ñeent moom kenn moo jagoo yàlla ne ku ko wuyu ji wuyu ji nga ma xoote yi bëri nañ waaye na ngeen wuyu ji ñaari xoote bu saf yàlla saf yonantu bi yéen tamit bu ngeen xoote ba saf yàlla saf yonantu bi ba nit ñi wuy si leen ci na ngeen ko safal yàlla ak safal ko yonantu bi bu leen ko safal seeni maam bu leen ko safal seeni sëriñ bu leen ko safal politique moo tax yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi ne wa li rasuli waaye tamit fukkeel ba ak ñeent yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama tabarakallahu moom la yàlla jagleel loolu ma wax la bind turam wa mu lëkkale ko turam wa ci aras ci asamaan yi ci jëyi malaaka yi waxoon naa la ko waaye fukkeel ba ak juróom mooy kii malaaka yi tudd turam wa bépp waxtu woo wax rek malaaka yaa ngi tudd turam yonantu bi yadkurul malaikatu ismahu fi kulli saatin wa yadkuruhu almuslimuna fi kulli yawmin 5 marat fi nahwi al adhan wal iqama wa tashahudi demet loolu moom la ko yàlla jagleel waaye tamit fukkeel ba ak juróom benn yonentu boo mën a waxati bu ko yàlla tudd ci alquran rek te turam walay jaar waaye yonentu bi bu ko yàlla tudd rek garaat ba lay jaar lii sax tekki na ci alquran luy tekki ne yonentu bi gën mboolem mbindee fi yàlla yi yonentu bi gën ci mboolem yonentu yi Adama turam ñëw na ci alquran Noox turam ñëw na ci alquran Ibrahima ak Moussa ak Sakariya ak Yahya ak Isa ba mat ñaar fukki yonentu ak juróom la yàlla tudd waaye kenn ku ca nekk ba lay tudd dafa lay sàllawlu ki sa tur wa yaa jàng Adama yaa Adama uskun anta wa zawjuka aljanna yaa Nooxu ihbit bi salaam minna wa barakatin alayka Ibrahim yaa Ibrahim a'rid an hada Moussa moom kenn xamut nu mu toll ci alquran wa id qaala Moussa li fataahu yaa Sakariyaahu innaa nubashiruka bi gulaamin yaa Yaxya xuzil kitaab bi quwwa Isa ibnu Maryama kenn xamut ni mu toll waaye Muhammad doo ko gis mukk loolu la muy wax yaa ayyuhan nabiyyu yow kuñ solo yaa ayyuhar rasulu balligh bam jeex ngay fekk ci alquran waaye yaa ayyuha Muhammadu xamut yaa Muhammad amut turam wa nag ñëw na ñeenti yoon waaye boo ko fekk rek bu tur way ñëw garaat ba tegu ca wala garaat ba ñëw tur wa door a ñëw Muhammad ñu ne ko kan la mu ne rasulullah na maa wa asdaw wa ma muhammadun lan la mu ne illa rasulun qad xalat min qabli rusulu nusila ala muhammadin wal haqq balaa ja jeex kon nag loolu ngay fekk ñu def ko ak yu mel noona waaye turam wa ñëw nii rek fokk mu ànd ak garaat benn garaat ba jiitu wala tur wa jiitu garaat waaye mënut a ñëw moom kenn mukk moom kenn fukk ak juróom-ñaar la yàlla jagleel dëkkam ba moo gën ci mbooleem dëkk yi dëkk
dëkkam ba la yàlla jagleel def fa néeg bi jiitu ci néeg yi muy kaabatal musarrafa inna awala baytin wudia linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin tuddee nañ ko bakkata ndax fa la ñuy daggee doqi kàccoor yi maanaam tabukku fii ana ko jabaabira mi bàyyi ko ci bakka mun nag kon tur woowa muy maanaam moo jiitu baytul maqdis muy maanaam masjidul haram laaj nañ ko yonent bi moom kaaba gi lu fi jiitu mu ne ko kaaba gi jiitu na ko fi ñeent fukki at kon inna awwala baytin wudi'a linnaas lallazii bi bakkata mubaarakan wa hudan lil aalamiin mu waxaat di tagg dëkk ba awalam numakkin lahum haraman aminan tujbaa ilayhi samaraatu kulli shay'in rizqan lépp ma ngay tudd dëkk ba foor ba yàlla gënca laa uqsimu bi haadha al balad wa anta xilun bi haadha al balad wa walidin wa ma walad kon dëkkam baa gën ci mboolem dëkk yi muy Makka imaamu Saafiyu ak imaam Malik wuute nañ ca Saafiyu Makkiyu la Malik Madaniyu la ñoom ñaar ñi werante ku ca gën ñaari dëkk yi bu ca gën Saafiyu ne Makka gën ci moom la yàlla gëñ ci laa uqsimu bi haadha al balad Makka gën fa la Kaabatul Musarrafa nekk Makka gën fa la dox Safa ak Marwa nekk Makka gën fa la maamam yëpp juddoo Makka gën fa la juddoo moom Makka gën fa la alquran njëkk a wàcc iqra bismi rabbika Makka gën bañ ko fay génnee nangam ak nangam bañ génnee ko fa ba tax ronka ñee sottee ko imaamu Maalik ne ko li nga wax lépp baax na waaye Madina gën benn aaya rek li nga indi ci ay aaya dafa bëri man benn rek laa lay wax yàlla dafa wax yonent bi ne ko yaay koo xam ne xamoo tànki gannaaw tànki kanam rek sa tay moo gën sa démb moo gën sa barki démb suma ina alaynaa bayaanahu téere boo xam ne firi nañ ko ci langue yëpp langue wu ñuy langue ci kaw suuf rek firi nañ ci alquran firi nañ ko ci arabe bi mu wàcc firi nañ ko ci anglais firi nañ ko ci français firi nañ ko ci espagnol firi nañ ko ci séeréer firi nañ ko ci manjaago firi nañ ko ci tukulóor firi nañ ko ci olof firi nañ ko ci saraxule firi nañ ko ci langue woo mën a waxate ñu koy langue ci kaw suuf rek seen ñoñña maanaam firi nañ ci alquran ca langue woo wax loolu moom benn téere bi rek moo ko xam baat na sosoo ba léegi moom moo xam loola muy téere boo xam ne ay millions yi ngi koy wax mu nekk seen dënn ñu koy jàng te kenn du ko xool duñ ko xool loolu tey la su ko defee moom la yàlla jagleel loolu kon maa ngi yow ba ci ñaar fukki may tabaarakallaahu ak benn boo ma toppi suba dang ma ñëw ak yow sopp ci ñaar fukkeeli may gi ak ñaar ak lépp lu ca xaju boo ma toppi suba ma topp ko daal ak yow ba juróom benn fukki may yeeg ñett jeex tombeeg juróom benn fukki ak ñett yim dund ma door a dugg ak yow nag ca leeram nga fi muy jaaree ci kiiraay yi jaar ca géej ya bañ koy dénk Aadama ak ba ci Idrisa ak la ca xaju ba muy ñëwee ba ci Abdallahi moom muy door di juddoog la ca aju loolu topp ma suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu